xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Farba Ngom daa ko personnalité publique ak politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal ci coowalu ñaari téléphone yi ñu daal di fekk ci chambre bi ñu ko daal di tëj ci kaso bi ku ci nam ma gën a daal di sonn du kenn ku dut garde pénitentiaire bu ko doon garde te muy yow ci turu Serigne Abdou Aziz Gueye lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ci réewu Sénégal bu fekkee ne dañoo daal di jàpp nit ki ci kaso daal di koy xañ àq ak yelleefam yépp kuy nekk principal responsable am du kenn ku dut garde pénitentiaire bi nga xam ne moom mooy sàmmonteeg que ne kookee warta am accès ci lépp luñ koy daal di tere si li ni mel dañoo daal di wax que ne garde pénitentiaire bi moom mooy nekk principal responsable bu fekkee ne dañoo daal di fekk akub prisonnier mu daal di yore ay jumtukaay yoo xam ne waru ko woon a daal di yore li ni mel nag moom moo sabab kii di Serigne Abdou Aziz Gueye ginnaaw bañ tegee loxo kii di Farba Ngom moom itamit ñu daal di koy tegaale loxo ginnaaw bañ amalee ay enquête ba daal di xam que ne ñaari téléphones yi nga xam ne moom lañ fekkoon ci biir néegu Farba en réalité benn bi moom ci wàllu boppam moom moo ko daal di moom te moom moo ko joxoon kii di Farba Ngom waaye tamit ñaareelu téléphone bi ñu fekkoon ci néeg ba kii di Serigne Abdou Aziz Gueye moom moo ko lijjanti loon kookee di Farba Ngom ba kookee daal di koy jot ci kaso bi di ko jëfandikoo li ni mel nag moom moo sababoon kii di Serigne Abdou Aziz Gueye ñu téye woon ko daal di koy tëj ci kaso bi comme ni ñu tëjee kii di Farba Ngom ci kaso bi ba noppi daal di koy defeere démb te même sax procureur de la république jotu koo daal di déglu ndax dañoo ibbi ay information judiciaire maanaam ay enquête ngir gën a xóotal degré implication kookee di Serigne Abdou Aziz Gueye jëmale ko ci nekkinu kookee di Farba Ngom ginnaaw bañ ko téye daal di koy tëj ci kaso bi daal di koy xañ ak yelleefam bépp bu mu amoon ci réewu Sénégal donc lu leer ba am moom mooy que ne ci coowal Farba Ngom bi kii di Serigne Abdou Aziz Gueye nekkoon garde pénitentiaire te mu doon surveiller kii di Farba Ngom actuellement moom moo ngi ci problème yoo xam ne bët setagul ci moom. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.